ayca Ndeye Ndiaye ñu ngi lay nuyu. fay naa la laal la. Ndeye Ndiaye li nga sañse ni ànd ak alaaji tamit lan la. musuma sañse damay foo rek def fi xale. kon boo defee yëfu mag nu ñuy def. ah mi ngi noonu. naka nga gisee bés bi tey. ah bés bi xanaa ala daw ma rek neex xam nga ni bisu artiste du yomb waa ak Tafa Diop rek moom bisam du yomb kooku du organiser lu tuut yàlla ko def. ma loolu. man la kooku du organiser lu tuut yàlla ko def waaw. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal. waaw Alassane Gueye kañ ngay jege si. nga ni. kañ ngay jege si wax ak man la. waaw maa ngi nii jege si naa. naka nga gisee bés bi tey. waaw mais bon dañ koy rafetlu rek xam nga parce que bisu union la quoi man loolu laa ko jàppee comédien yëpp daje fi donc doo xàmmee kan moo bokk fan ak kan moo bokkul fan donc du coup pour man loolu rafet la quoi donc man union rek laa gis quoi waaw te damay ñaan yàlla bis yi buñ ci jógee mu nekk bis boo xam ne day boole comédien yëpp mu mel ni ñëpp benn groupe lañu bokk waaw. loolu neex na de. waaw mais loolu laa ñaan. ah doo may benn lépp. non man nag xam nga duma faral di lépp moo tax lépp ay mañuk ak kombeek ay ñoom fiyaa ko moom quoi. ñu ngi lay jaajëfal. waaw jërëjëf. waa Vieux ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di fay yéen ñëpp. tamit li nga banaan tamit tey lan la. waaw ñëwuy si waa ok rek parce que fan nañu bokk te fi nga bokk doo xaar ku la woo moo tax ñu préparé ko ñëw rek. naka nga gisee bés bi tey. waaw sant yàlla di ñaan mu yokk rek fu ñu mënti ne parce que lii lu jafe la tey buñ ko amee dañuy sant yàlla ñaan mu yokk. yow da ngaa naan puudaru mor wala. non puudaru yoo laa naan. ñu ngi lay jaajëfal. dégg na nga def. damay bañ ñu dóor ma. aara taxawal waay. Lala dafa laa bañ mu dóor ma. waay mais ñun ku nekk xam na ne dañoo xew si jamono Tafa du la def dara. aara tey dama laa fay. waaw maa ngi nii. boo ñëwee si mbooloo sañ sa da ngay féex. waaw da ngay féex ëpp na. waaw lan ngay wax ci bés bi tey. waaw bés bi dafa ala daw mais gis nga ñëpp ñëw nañu yaa ma gën a xam mu ngi noonu. waaw kontaan rek. waaw artistes yëpp ñëw nañu. xam nga ñun artistes moom ay doom nday lañu ay doom baay lañu buñ gisante xam nga dañuy féex ëpp na.